Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. lii nag comme ni ma ko waxee tradition la bu nga xamante ne ci mouvement bi nga xamante ne donc moom la ñu nekk ñu tuddee ko éclaireuse et éclaireur du Sénégal nga xamante ne donc dafa namm tàggat ay ndaw yoo xamante ne ëllëg danañu xam donc naka donc la ñuy yoree seen réew naka donc la ñuy participer ci seen développement dëkk. te ci loolu nag daf ci am ponk bu am solo boo xamante ne donc dañ koy suuxat ci xale yi. muy li tubaab yi di wax solidarité dimbalante donc suñu biir yàlla def nag su tamxarit ñëwee dafa am loo xamante ne donc moom la ci diine wax ñu loolu dëppoo ak li nga xamante ne donc ci la ñuy dox moom mooy ñëw ànd ak waa hôpital bi donc jàppale malade yi xëy na sax jàppale baat bu xaw a rëy la ndaxte suñ fi ñëwuloon tey du tere ku ci nekk donc am nga loo reere waaye nag dafa rafet. donc suñu diine aussi dénk ñu ko moom mooy ci jamono yu mel nii suñu mënee ñëw seet si malade yi taxawu leen suñu mënee bernde yooyu bokk na ci donc yi nga xamante ne ay recommandation la yu jëm ci bés bi. boo tax na donc ñu ciy tàggat suñuy xale donc di leen ci suuxat pour que ëllëg si biir fi ñu mën di dem fu ñu mën di nekk ñu xam ne lépp lu ñu am donc du ñoom ñoo ko amal seen suñu borom bi moo ko dogal mais itam lépp lu nga xamante ne donc am nañ ko dañ koo war a partager ko war a bokk ak seeni ñoom bokk ak kan rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew ji doole yi. loolu moo tax ren nekk defe naa ñaar fukki at ak juróom-ñeent ñaar fukki at ñu ngi di ci gis yokkute ci sant borom bi bu baax a baax itam. loolu moom moo waraloon tey donc suñuy tànk fii tey feddaliwaat donc suñu kóllëre sant directeur bi sant personnel bi ndaxte ñoom itam suñu ñu yaataluloon donc may ñu tey ba nga xamante ne lii dinañ mën a ñëw def ko fii nii dinañu indi suñuy xéewal waaye su boobaa donc duñu am fu ñu ko donc kon ñoom itam amal nañ leen donc ñu ngi leen di sant donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. leen di déwénatil ci bés bu tedd bi di sant suñu borom mi ñu may ñu fekkee. defe naa bi mooy suñu 20e édition maa ngi koy nettali sànq gars yi je me rappelle en 2005 lañ ko njëkk a def fii ñu ko defoon fale ci hall bale en face nee na ma tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon gunge tey am na ci ay cadre kon loolu motif de satisfaction la mbégte la ci ñun mbégte la aussi ci hôpital bi mais ñu ngi fi tey teewal directeur su sañoon moom mooy ñëw jël teraanga ji ndax rëy na trop ci moom kon directeur mu ngi leen di nangul seen jaañ seen berndel yi nga xam ne tey da ngeen koy indilaat hôpital di ko indil malade yi ngeen tànn bés bu sell bi nga xam ne bésu Ashura la nga xam ne bésu mbégte la bésu ñaan la yéen ngeen préféré ñëw feete ko communier ak malade yi nga xam ne ñoom ñoo fi tëdd wax nga dëgg suñuy mbokk suñuy bàjjen suñuy yaay suñuy tante suñuy rak suñuy doom ñoom ñoo tëdd fii ci hôpital bi naam am nañu sax reer mais nag da ngeen di jàngale à travers ça geste bi pédagogie la pédagogie sànq yaa ngi leen naan xanaa defu leen ngir yàlla lu tax ngeen di filmer ma ne leen déet ëpp naa ñàkk filmer ndax lii dañ ko war a wone dañ cee war a jàngale won waa askanu njaareem ak doomu njaareem ne am na doomu Jurbel yoo xam ne kat ñu ngi jàpp ci hôpital bi ça fait 20 ans ñu ngi fiy def lu ne taamu bésu Ashura di ñëw di indi ay berndeel kon ñooñu lu war a wane la lu war a jone moo de en exemple te loolu mënoo koo def te médiatiser woo ko loolu rek a tax ngeen koy def xam nañ ko kon loolu aussi ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant ndax c'est un geste désintéressé mais suñu borom barkeel na ko bu macha allah wax nga ko njaboot yi nga xam ne tey ay tout tànk la ñu woon am na ci ay cadre kon ñii aussi ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom barkeel leen et ba mouvement bi nekk dans les années à venir mouvement yi nga xam ne ci biir Sénégal wala ci biir Afrique dañ leen di citer en exemple kon yàlla na ko yàlla suñu borom barkeel te defal leen jàmm ñu may ñu aussi ñu teew ko ay ati at. lu yàggit dëgg la kon yàlla nañ ko yàgga daje te nga yàgg leen di jiite ndax ñi nga jiite kat ñuy ay ndaw te ñu ne ndaw ñooy yaakaari ëllëg
yaakaari ëllëg yooyu nag bu leen tabaxee ci jukko yu baax jukko yu rafet dëppoo ak tey ñii nga xam si ñoo yor réew mi génne benn slogan bu bees tax ne jubal jubbanti kon xale yi ñi ngi ci yoon woowu ñi ngi ci yoonu jub ak jubal jubbantiku nag yaakaaruñ ko ci ñoom ndax yaakaar na ni ñii xale yu sell lan yiw leen moo tax ñu mën a dajale tey ànd ak seen kilifa ñëw ci hôpital bi pour indi seen participation ci bis bu tedd bii yomal Ashura directeur bi yëpp ñi ngi leen koy nangul di ko rafetlu di ñaan ngeen yàgg ko fee indi xale yii tey yàlla def leen ay mag yu am ñam yu am diine mais aussi yu tekki ba ëllëg si biir seen rakk yi ko yore ñoom ñu nekk ca kaw di ko financé ñu gis ci ñoom ay ingénieur gis ci ñoom ay médecin gis ci ñoom ay enseignant gis ci ñoom donc ay journaliste donc corps yëpp yal na ko yàlla def ci ñoom ñii ba ëllëg si biir nga xam ni lii ñoo koy toll ci kaw di ko jox ndaw yooyu di ko taxawee en tout cas kontaan nañ ci trop ci geste bi geste bu louable la bu am solo la te ñi ngi koy defalit macha allah ah buñ leen ko joxee dinañ xam ni yéene moo jaar fii. gis ne activité bi ren mooy 20e édition bi yaakaar naa yow nekk nga nit ki nga xam ne yàgg nga cee teew donc nga na raconté ñu benn anecdote boo xam ne mos nga ko dund ci activité bi wala préparation yi nan lay demee. Merci encore Ndeye Fatou. Activité bi gis nañ ne c'est une activité phare et que c'est quelque chose qui est traditionnel parce que mu ngi débuté depuis 2005 ak suñuy grands yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñoom Aliou Diagne ñoom Pape Diagne ak ñoom Cheikh Ñing ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne léegi ay mag lañu ba ñu nekk ci activité bi ñoom ñu ngi ci depuis 2005 lañ ko débuté fii pour di def reeru Tamxarit di ko jox malade yi nga xamante ne ñu ma fi nekk activité bi nag nekk na activité boo xamante ne ni dañ koy rafet lu baax parce que c'est quelque chose de très social et que xale yi ñooy boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm dajale ko ba mat ñu ñëw indi togg ay reer lu ci mel ni cere ne nañu ko yóbbul ñi nga xamante ne ni tey ji yàlla def na seen yaram neexul ci hôpital ñu tëdd ci hôpital Luque ñu yóbbul leen ko loolu depuis loolu ñu ngi ko débuté boobaak léegi c'est ren mooy 20e édition bi et boobu ba léegi gisuñu ci dara lu ñaaw et que xale yi ñu ngi koy doxalee ni mu waxee ba tey ji gis nga tey bisu talaata di jouru Tamxarit ñu dellu siwaat ak ñoom ak les mêmes enfants sans la participation de personnes boo xamante ne ressource la wala keneen koo xamante ne mën na ci ñoo contribuer defuñu ci dara xale yi ñoom ñoo def lépp ngir togg reer bi indi ko hôpital jox ko malaati def ko ngir yàlla te yàlla rek tax et que je pense que ni loolu c'est une activité boo xamante ne c'est quelque chose de très social Diourbel soxla na genre xale yu mel nii ñoo xamante ne mën nañ doxal réew mi et loolu laa gis ci jeunes yi ñu xamante ne ñoom ñoo fi nekk ak éclaireurs yi ñu koy doxalee anecdote bi ma ci am nag bon maa ngi fàttaliku benn année boo xamante ne dañoo jóge woon directement camp de vacances ñu sonnoon loolu mu metti mais dañu ne mu neex ak mu naqari on va continuer l'activité et que l'activité va réussir et que noonu ñu demee dañoo jóge directement camp de vacances rek le soir ñu ñëw rek engagé directement nu mu traité activité Tamxarit bi foofu lañ fanaan foofu lañ yendu foofu lañ defee li ñuy def yëpp ba pare doog a distribuer reer yi doog a ñibbi anecdote boobu fàttaliku naa ko ci et que nekkoon na activité boo xamante ne neexoon na ma lool et que yëg naa ci sama parce que dama jàpp ne semaine boobu yëpp activité éclaireur la surtout ci activité yoo xamante ne ay activités yoo xamante ne sociale lañ doon def lépp te reeru Tamxarit moo ko tëjoon bon anecdote boobu laa ci fàttaliku à part loolu je me rappelle toutes les activités yi ñu def ci Tamxarit bi chaque année ñu ngi koy organiser di ko jox malade yi nekk hôpital. léegi activité bi préparation bi nan lay demee seeni fukki dërëm seeni juróom ngeen di indi wala da ngeen di dem ci autorité Diourbel yi ñu dimbali leen ci activité bi nan la mbir mi di demee. bon Ndeye Fatou je pense que ni wax naa ko ci samay biir wax sànq. que ni xale yi ñoom ñooy dajale seeni fukki dërëm seeni juróom seeni dërëm. ba mu mat li nga xamante ne mën na togg reer ñu dem togg reer bi te ñoom ñoo koy toggal seen bopp sans l'appui de personne
ñoom ñoo koy defal seen bopp ñooy ndugal seen bopp ñooy toggal seen bopp ñëw distribuer ko seen bopp jox ko malaat yi pour wane yëg-yëg bi ñu am ci malaat yi ne leen fii ñu tëdd ñoom neexu leen suñu sañoon kenn ku ci nekk yaa ngi sa kër di def sa ak sa fête ni mu waree mais xëy na suñu borom moom moo ko dogalee noonu boobaak léegi nag xaaruñu ci benn autorité et on a sollicité aucune autorité boo xamante ne muy góor wala muy jigéen boo xamante ne ci activité bi def mësuñ ci sollicité kenn lépp ñoom ñoo ko defal seen bopp du lettre du demande du appui du dara loo xamante ne ni mës nañ ko def joxe ko pour ñu jàppale ñu ci activité bi. waaw monsieur Ndiaye sama dernière question fan yi sànq ba tey maa ngi lay dégg nga naan éclaireur bu doon mën nga ñëw indil yenn leeral ci éclaireur mooy lan ci ñi nga xam ne xamuñ ko suñu mbokk internet yi ñuy déglu. bon dama jàpp ne benn rappel laay defaat rek éclaireur benn association la boo xamante ne nii ay mag ñoo ko jiite mais dañuy encadrer ay xale di leen yar di leen tàggat di leen teg ci yoon wu baax wi ba ñu mën a doxal tey li nga xamante ne moom parce que je pense que ne réew mi jeunes yu xam ne ils sont compétents et ils sont des jeunes développeurs la ñu soxla wu ñoo xamante ne tey jii dañuy nekk ci ay guuta et que éclaireur dafa jug ngir encadrer ay xale yar leen li nga xamante ne ñu ngi koy def ci kër ga ñu ngi koy def ci école ba ñoom moom lañ boole li ci kër ga li ci école ba ak li ci mbedd mi ñu boole ko jël ko jàngal ko xale bi bokk na ci activité bi nga xamante ne moom lañ def muy reeru Tamxarit pour won xale bi ne ko mën nga def benn activité boo xamante ne c'est une activité sociale et que doo dépendre ci kenn mais ci yow lay dépendre ci say compétences comment faire ak nan nga mën a def ba loolu mën a réussir sans pour autant nga compter ci kenn nga yaakaar ci kenn pour activité sotti et que je pense que loolu noonu mu ngi débuté boobaa ak léegi éclaireur nag c'est une association des jeunes qui contribue à l'éducation des jeunes et au développement social de les résoudre loolu lay tàggatee xale bi et que ñu ngi ci rafetlu bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko débuté indi ko Sénégal ba tey dara ñaaw fi li nga gis yëpp xale yaa ngi jóg ñi ngi leen di jàngal li ñu leen war a jàngal ñi ngi leen teg ci yoon bi nga xamante ne fan lañ war a tegu. waaw merci monsieur Ndiaye ce mot de la fin. bon damay remercier bu baax mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci Baol News di rafetlu bu baax ñi nga xamante ne jàpp nañ ci activité bi surtout le commissaire de Diourbel et aussi di remercier bu baax Doomu Ndey TV ñoom tamit am nañ chaîne boo xamante ne mu ngi tudd Doomu Ndey TV chaque activité dañ koy dugal foofu ku ci bëgg a dem rek da ngay dem YouTube nga tapé Doomu Ndey TV il y aura toutes les activités yi nga xamante ne moom lañ def pendant toute l'année foofu lañ koy dugal di leen remercier bu baax di leen jaajëfal di remercier bu baax suñu mag yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy encadrer tout le temps bàyyiwuñu benn yoon ñu ngi suñu ginnaaw di ñu gunge di ñu jàppale boobaak léegi dara ñaawul juste rek un rappel di wax ne suñu jógee ci activité bi ñu ngi préparé beneen activité boo xamante ne ñu ngi ko tuddee takkusaanu éclaireur yi takkusaanu éclaireur yi nag mën naa ne c'est moi qui a initié le nom takkusaanu éclaireur yi juste que dafa nekk bon activité boo xamante ne ni avec l'appui de JED ak les autres associations pour encadrer booy yi pendant une semaine ou bien 8 jours boo xamante ne ni dañ leen di encadrer jàngal leen wan leen li nga xamante ne moom mooy yoon ci loolu la ñu nekk boobu ñu ngi koy débuter le 27 du 27 au 3 août lañ koy débuter di ci woo ñëpp képp koo xamante ne rek yaa ngi jóg ci protection de l'enfant yaa ngi jóg ci jàppale xale ñu ngi lay woo nga jàpp ci activité boobu pour mu réussir parce que bii mooy 3e édition 3e année boo xamante ne ñu ngi koy def et que mësul am benn dara loo xamante ne mës na ci fekk ci ñaawteef te ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla yàlla na ci yàlla xëpp ndox mu sedd guy bu ñu jógee foofu après la fin de cette activité ñu ngi waajal benn convergence boo xamante ne ça va regrouper toutes les éclaireurs du Sénégal à Dakar ñu def benn évaluation boo xamante ne moom lañ def pendant toute l'année foofu la ñuy daje lépp loo xamante ne jàng nañ ko xale yi rek ñu daje foofu évaluer ko foofu ak suñu yeneen moroom yi loolu mooy terminer suñu année 2024 bi nga xamante ne ci lañ nekk en cours nii di leen jaajëfal bu baax di la remercier bu baax sama xarit sama doomu ndey maa ngi lay jaajëfal bu baax. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.